donte def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daana wax laaj leen karam donte def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daana wax laaj leen karam donte def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daana wax laaj leen karam kiraamatul awliyaa i muhjizaati rasuul kaana baynahumaa kasamsi wan nujume kaana baynahumaa kasamsi wan nujumi te def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karam mos na dekkal waaju dee laa jël ña teewoon kër ba góor gu ñu naan Mbay Silla faatoo ñépp a toog tey xaar limaam donte def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karam Maam Libaas ñëw daldi woo Mbay mun ka naan yaa Babakar xum bi iznillaahi rabbil arsi miraabul anaam yaay mustawa yaay xayaarul aalamiina wa yaa sayyidul xalaa'iqi ul yaa summa suuf lime sayyidul xalaa'iqi ul yaa summa suuf lime Babakar jóg naan ka yaay sey dil basar yaay maadiyul muntazar man maa la xam naa maa nga woon yawmal xiyaam donte def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karam anta rasulun karimun anta raisa kullal mursalin wa anta safiul umami lay lay la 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 intiyal kalami te def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karam ajaaba sayyiduna kaanal miraahuna wa laysa laahiratul miraahu yaa fahme lay lay la la ilallahu intiyal kalami te def ke man dinay tax nit ñi gëm kon ñépp a gëm Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karam Seydina Baay Abdoulaye xalifatul am yàlla na fi yàgg te ànd ak wér